a'uudu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jalatil bahru bab xafif defi ndénkaan di sa xol ñii di waaji ngir bëgg a dem kër nanu kon jox ma nopp naa di diggal leen te dinaa wax na ngeen di tooge ci biir kër na nga xam njëkk say deful lu ñu yombal bala bànneex a ñëw metti take tartar na nga muñ kon yu tiis ya say muñu koy aw bañ a yokkat yi teem ya nang ca nangoo bar lu la war xam nga def ko njëkk ñu lay wax na nga daw def lu juunu lool du sa war-war na nga warmaal ko fonk say goro weg leen te weggin ñay dëkkam ja xam la di seen cër te nga man gante xam teraange te am jom te nga bellil sa xar kanam nga defub lar na nga gàttal sa tànk damm sa làmmiñ te di def lum digal la bul ko di won mer na nga sañ sekk gëttu tey da bu mbégteem lu ko neexul nga daw ko toog ci sa biir kër na nga kaf tey kafeel ko def ko sa wéttal di ko xiimal sa warga tey defarum njar na nga xam it waxin ya nanga ko di neexal bu di gàttal sa tontu mu kuddu sa cër na nga njaxlaf ca añ ba dee ko di teelal te nga neexal ko bul ko sàggane bam dar bu di tàyyel ci fon ma mbaa bale paasi bu ko xeebal njëlëm ga muy amee tartar na nga mooy topp xamante daw ku demul kër mooy kook dem na kër ba ñëw dañu lay kar ko sa yaay muñ ca kër yi sëy fa ba am ndam li la war roy doxin ba moo di sa tiitar nelawet doon caqu wurus ba nga taaroo te sa war def sa mbub bu farlu di sëb sër te nga muuroo mbalaanu ker sa mañu brus di sa kaaraange kenn du xas la ca géekër na nga def fayda muy sabang ba nga jekkee te nga sol dalli maanu ndax du lu ñuy xar na nga def ngor sa làmp góor ya ca niitoo fu ni say làq barke gaynde du jur xar na nga def doylu ndab ya ngay yakke saw ñam di ko taajal ci nàppi yiw na bu say cër na nga def doylu ndab ya ngay yakke saw ñam di ko taajal ci nàppi yiw na bu say cër na nga def sàmm gën na xeer ga di kuuram bu di boddeeka sii sa yaatu da laa war na nga def njub ga paanu ndox ya nga sumbee na nga def noppi saabu fóote ko say tër na woyof def sa tagg bul di fa ŋaayoo na nga def yewwu ndam ya doo fa dajeeg lor di dalal xel ma tey bigal ko bu jaaxlee na nga def kay defal ko kay wuñu am mer li nga daj tax na tey nga séeru ngërëm yaa la fa doonoon lu wex la mujj di suukar sa njaboot gaa ngi ñuy sukkal ak a raamal li nga warmaal sa sang tax nga jur yu mbër sa njaboot gaa ngi ñuy sukkal ak a raamal li nga warmaal sa sang tax nga jur yu mbër li la laa noon dinaa ko def mu di ab yab bu ma yab képp kook dafay bëgg a dem kër ku di sëy mbaa nga jëm ci sëy na la buur yàlla la defal barke Bamba sunu mbër sali rabbi ci Mustafa sunu yonnen maha asaabihi ñoñam ya ko daadar sali rabbi ci Mustafa sunu yonnen maha asaabihi ñoñam ya ko daadar